Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér te bul faale ka wuy seek ka far jekki Moustapha su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daawoote ña daawaate Moustapha ñi ngay woo nee nañu waaw waaw nda Cheikh Bamba yaay donoom ku koy sikki sakaareere Cheikh Amdi Moustapha ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woowoo nga tollu tey ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha wolof nee na woote bi yàlla moo gën bu nit di def defoo kenn deful yàllaay borom kun fa Moustapha wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha la Cheikh Bamba noon waa réew mi yàlla ma wooteloo. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi topp seen site internet bu mag bii di Madina Info ñu ngi leen di siyaar te di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tey jii nag ñu ngi ñëw fii ci màggaluk Serigne Mbacke Madina ci kër Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Cheikh Bombali ñu ànd kooku waa daayira Islaahu Daarayni ñu nekk ci liggéey bi ñoo ngi taxaw ak jëwriñu organisateur yi di Serigne Moustapha Ndiaye moom mi nga xamante si ni moo jiite lépp lu jëm ci wàllum liggéey bi moo koy coordonné boobu ba tey ñu ànd ko ak moom kon bu ko defee ñu jox ko kàddu gi bu ko defee laaj ko Serigne Moustapha moom liggéey bi kañ la commencé ak fan la toll. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di nuyu Cheikh Moustapha yàlla yërëm cëram di dal fanam di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Madina seen yërëm di dal fanam di dal cëram di nuyu Cheikh Moustapha Mbacke bi nga xam ne mooy suñu bunt seen ci waat ñu ngi nuyu bu baax di ko siyaar Mbacke di jaajëfal ñëpp di wax ni wax dëgg yàlla liggéey bi moom macha allah lépp baax na wax dëgg yàlla ñoom pësteef ñoo fi nekk ñu jàmbaare ñoo fi nekk wax dëgg yàlla xëy na ay ndaw lañ waaye ndaw yu am jom lañ ba lu ñu woote ci kër sëriñ bi rek lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi ñëw ci kër sëriñ bi instant bii nag moom ñun ci waañ bi ànd ko suñu soxna yi waaw di rafetlu liggéey bi ni muy doxe waaw di ñaan suñu borom mooy ñu fekkee tal ñu koy fekkee ati at bak Sëñ Tuubaa ci bak Sëñ Mbacke Madina waaw ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni wax dëgg yàlla liggéey bi moom macha allah ni muy doxee kontaan nañ ci lool ay ndaw lañ waaye ndaw yu am jom lañ ndaw yu bëgg sëñ bi lañ sëñ bi wax dëgg yàlla amul ñu lu dul moom bak Sëñ Tuubaa ndax wax dëgg yàlla fu nekk taxawu nañu fa luñ xewle lu ne dañuy taxaw muy nit ku baax ku woyof wala Sëñ Tuubaa di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram di ñaanal lii mu naal ci liggéey maamam bi suñu borom dafa ko jël kaw njortam ak Sëñ Tuubaa ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Moustapha Ndiaye moom mi nga xamante si ni mooy président organisateur bi nga xamante si ni moo jiite liggéey bi ci wàllum waañ bi kon comme ni nga ko waxee rek liggéey bi boobu tey ñoo ngi ci depuis barki dem ba tey
ba tey jii nga xamante si ni li ci leen agsi ci li nga xamante si ni moom mooy conclure liggéey bi ñu nekk ci waañ wi nekk ci bernde yi kon bu ko defee ba tey ci bernde yi ci biir waañ wi ñu ngi taxaw ak soxna Ndeye Diop moom mi nga xamante si ni moom moo nekk Baye Fallou Cheikh Moustapha nekk jëwriñu soxna Mame Faty Dia mi nga xamante si ni moom moo ko nekkal fii soxna Mame Faty mi ngi ci biir waaye jëwriñu soxna Ndeye Diop mi ngi nii di Baye Fallou Cheikh Moustapha kon bu ko defee ñu jox ko dékk ko suñu micro mu defal ñu ay kàddu ci li nga xamante si ni fi la liggéey bi toll ci wàllum waañ bi bismillah. waa asalaamaaleykum ñu santaat yàlla bu baax rek di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur yi sant suñu sëñ bu baax bi wante tamit di sant Cheikh Moustapha Mbacke tey ñaan suñu borom yàggal ko fi lool Mbacke Balla te wéral ak mboolem njaboot bi ak julli gi yëpp ak taalibe yi waaye ne di ñaan soxna Mame Faty Mbacke suñu borom dolli ay leeram te taas mu ci barkeem te woye fal suus tooy ci kawam soxna Mame Faty Mbacke yàlla na suñu borom dolli ay leeram Mbacke Balla te taas mu ci barkeem te ni ñaan tamit suñu borom guddal suñuy fan dëbbuñu kàttan ba lépp lu naan ci kër sëñ bi rek ñu def ko noo xam ne noonu la ko sëriñ bi bëgg ndax ñun amuñu lu dul Cheikh Moustapha te joxañam rek moom la ñuy déglu waañu nag mi ngi nii wax dëgg yàlla lépp matale na ndax yéen tamit kenn du yéen ay jàmbaar ngeen lépp loo xam ne si ne joxañ nañ ko rek lu ma joxañ rek gone yaa ngi sama ginnaaw ñi ngi koy defee ni ma ko bëgg kon tamit ñoom tamit ñu leen di ñaan rek ànd bi suñu borom yàggal ko te yàggal ñëpp amu leen morom yàlla nañ dund ak jàmm ba ni ñuy def ñu dund ak jàmm ba seeni gone yi man tamit nekk si ginnaaw ma leen di wax jaar leen fii ñu fiy jaar te yàlla jox leen wërsëg wu ngeen ko yor barke Cheikh Moustapha sant nañ bu baax. waaw jërëjëf soxna Ndeye Diop loolu mooy li nga xamante si ni moom moo jugee moom lañ leen toppal ci wàllum waañ bi kon bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéen ñi topp seen site bu mag bi di Madina وسكون